mbokk ñi teewlu ci Senegal7.com dal leen ak jàmm xibaar bu tiis la ñu jot ndiki tey ci alarba bi ginnaaw nag artiste bi nga xamante ni rek turam di wuyoo ci Bass Diakhaté nag nekkoon ab artiste comédien yàggoon bégal sénégalais yi mujj na ñàkk bakkanam ginnaaw nag talaata ci guddi gi bi 4h30 jotee moom Bass Diakhaté jot na wuyu ji boromam ginnaaw ab feebar bi ko tëddaloon mu nekk xibaar bu tiis lool ci sénégalais yëpp ak ñi nekk ci diaspora bi. Senegal7.com mu ngi koy jaale képp koo xamante ni famem la waaye tamit ñi nga xamante rek ñoom ñoo di artistes yi ak monde culture. mu nekk loo xamante ni lu métti lool. Bass Diakhaté nekkoon kenn ci artistes yu yàgg bëggal sénégalais yi waaye tamit nekkoon ku baax lool. ñu ngi koy jaale àdduna bi yëpp ginnaaw ba mu yàggee bëggal sénégalais yi moom artiste bi wuy dina boromam di ko ñaanal yàlla fa mu jëm gënal ko fa mu jugee yàlla xaree ko àjjana yi gën a kawe.